asalaamaaleykum mbokk seen internet Ndiaye TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñëwaat ak yéen ci xibaaru sport yi soxal nawetaan zone 9 commune Diossong tey di jeudi di tombeek 9 octobre 2025 match bu doon am foofu sa terrain municipal bu Diossong soxal demi-finale coupe Niass Lafoor bu Njafe moo doon dalal jamono bu taaleen door ko 1-0 suba di vendredi di tombeek 10 octobre 2025 match bi am foofu sa terrain municipal bu Diossong soxal quart de finale coupe Niass Belende bu Njongoon mooy dalal Jokko bu Buuli ñoom ñi nag di gaynde Sénégal yi xam ngeen ne ñu ngi foofu sa Soudan tey la ñu def seen dernier entraînement avant match suba si vendredi bi xam ngeen ne Sénégal day jàmmarloo ak kooku du Soudan pour xeex première place am si qualification coupe du monde yi Pape Thiaw bañ ko laajee match Sénégal ak Soudan bi loo si xam moom def ne xam nañ ne match bi du yomb si ñun et équipe bu ñuy dajanteel di équipe bu ndaw waaye man leen rek ma ñor mooy na 3 points yi ñëw rek pour ma gën a assurer sama première place moom mi nag di Sané Madio xam ngeen ne bu gaynde yi jógee foofu sa Soudan la 14 octobre Mauritanie mooy ñëw fii si Sénégal journée match Sénégal Mauritanie Sénégalais yi dañoo programmé pour bu match bi doyee ba am 10 minutes du tombeek numéro bi muy sol ñu taxawal match bi delloo ko njukkal moom mii di seen international sénégalais bii di Sané Madio